waaw waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu ku baax ki xam naa day mel na ne am lu juróom tënk ci xaas bi maag yow ci PV bi waaye nag it ñaaw taaliq bi da nga koo wàcc fi mbooloo mi ne te lu ñàkk am ñu ko déglu xëy na ñu soxlaa xamaat ay xalaat waaye nag lu diis la ci man taxaw naa ak ndiir sax waaye xam ne rek mënu si ci ñàkk àddu ndax comme noonu mu demee ndax su liwaati wax la ñu bañ tax lan ci doon waxoon nañ ko noppi waaye daa mel ne da ngaa déglu bataaxal boobu juróom commentaire ci ay jamono wax ne nag werdul maaxuus mel ne étape la étape boobu romb nañ ko kon am na benn étape bu def ndax sëñ bi daana joxe ay yëf ba tudd Irwaa Nadim man wax jooju ngeen di ci Irwaa Nadim li nga naqaru noonu xaw naa des tuuti ndax mun ndox di ñaan xujjatun alayka daal ak suñ mud lamin dafa andi foofa wone ne suyuxu tarbiya yi seen wazifa mooy mukaabadatul muridin dañuy jànkuwanteeg ñi leen topp bu fee nag yu xattimuuna alayhim wadaifahum dañuy seet ay warugar yuñ leen gàcc def ko muy lu leen war ñoom ñu jàpp ko comme lazim ci ñoom yooyu li mu min taallumi lee mu doon sàkku xam-xam wa taalimin wala xamle wa azkar wala ay tudd yàlla wa ixdaam wala ab xidma liggéey wa ihdaam wala ay hadiya waaye nag ginnaaw buñ fexee ba jëmbat seen biir mahabbatun sadiqa maanaam bëgg yàlla gu dëggu ci seen biir ak iradatun xawiyatun sadiqa namm yàlla gu dëggu seen biir bu fee duñ taqoo ñoom duñ tàggalikoo ñoom rek di ñaan ñoom ba xamal leen seeni ayib xamal leen nan nanu ko mën a moytoon mën a laabale seen bopp loola ci leen jële wusuwul mu wax nag ba tudda daan ne sëñ bi nga xamee ne jot na ndigalu suñu borom subhanahu wa taala ci tarbiya déglu lu baax li mu wax fii umira bi tarbiyatihim bil himma yàlla dafa jox ndigal sëriñ bi jàll ko ci sax mu tarbi ñu àndal ci himma yitte ju kawe ña dëppook moom nag mu dox ak ñoom ci yoonu tàggatu ga nag bi tajwiya dana ko def ci diinam xiif loolu yàgg wal istixdaamil kasiir ak liggéey bu bari bu leen daan teg liggéey bu baree bari liggéey la wax wal xamle ala zikril kasiir ak daan leen yan maanaam leen imposé ñuy tudd yàlla lu baree bari tudd yàlla googu nag bul jàpp ne yeneen la wax na ko fii nee na bil haylalati wal qasaid wa dawaami taharati wal ixtisaar xanin naas dana tudd yàlla ci laa ilaha illallah ak ci jàng qasaid yi ak taqoolaab ak beru nit ñi rawat na jigéen ñi wa xususan an nisa ci loolu nag faaxu xayrahum bi hada ci loolu la mag ña ànd ak sëñ bi ba sit ku dul ñoom ngir lañ joxe loolu ngi junj ci wax ne sëriñ bi sax na joxoon na dara Lat Joor waaw waaye loolu moom ki dikk tey maanaam nit yàlla yi ni ñuy doxee ñoom duñ jël mbir ne ko bécc rek ku dikk rek ñu teg naa comme jàpp ne bu naaw daal a joxe rek kon loolu daa war a génne tege ci loxo ndaw ñi comme noonu nga ko waxee déedéet du noona ay tolluwaay la fu waay toll rek la yàlla ci ñoom dana ci jot insha allahu taala ndax damaa waxoon te muy lu leer nañ ñi ci ne nit yàlla ko àgg ci maqamatul xutbaaniyatul uzma kooka dara du ko tënk kenn mënu ne lii la joxoon diw comme faaw ma jëloo pour defaru ci déedéet loolu moom mooy taamul boppam ku ne ak yoon ba muy jaar ak yow wax naa ko ba tàyyi bu fiy jógee dana fi ba leen loo xam ne ku ca ngooy nga ci buum gu la mën a jokkale ak moom loolu nag ma xuus la waaye bu fi nekkoon kenn mënu ko tënk ci dara mën na jox kee ab lim sàngam ci turu yàlla sàngam mën a jox kee nangam mën a def loo kee lee mën a bind loo kee mën a jàng loo kee mën a jàngale loo kee te lu ca ne lam la def loo ca la lay tarbiya loolu moom nit ku yàgg ci yenn cër yi noonu lay mel fa muy jaar ak yow ba àgge la ba yéege la ku ne ak fa muy jaar ak yow li nga wax ne it maaxuus étape la woon maaxuus de étape ndax ibaara bi siñ bi waxal boppam daan ne hada huwa al werdul maxuuz min allahi bi waasitati rasuli alayhi wa alihi wa salatu wasalaam daf caa teg ne wa amara jami'al muta'alliqina bihi wa muta'alliqaat mu digal mboolem ñi aju ci góor ak jigéen ñu koy jëfandikoo muddata baqaayihim fii daari dunya wax ma fi xayaati dunya lu mu ko xeeti li fay ñi gàtt na kon du état boo xam ne nit ki koy jëfandikoo ba tollu sangam bàyyi déedéet maaxuus moom ni ko suñu santaane mooy da nga koy taxaw ba faatu ba dee ñëw ngay góor ngay jigéen kon maaxuus du étape loolu nga wax ne it mag ñi sëñ bi njëkk a tarbiya ku mel ne Seyba Fall ak ña ko jiitoog ñi ko topp ci moom sëñ bi tar boobu maaxuus amagut waaw waaye li ma waxoon sànq rek nit baa ngi ci maqaama xutbaan buy tarbiya amul dara lu koy tënk boo daal di tax tarbiya ci awraat am na ñoo xam ne werdul xaadir leen joxoon
am ñu joxe du tijaan am joxe du chaatir comme ni si mu limi net lee ci irwa wax ne bi suñ bi génnee werdu daa wax ne képp ku yor werdu te man koo boole wi na ko boole ndax leer ci kaw leer la ku ko mënta boole ni ko noonu ak yam joxoon kon du caagi de bu daan tarbiya rek faaw maaxuus la mën a doon ñu soog ne maaxuus mooy werdu waaye déedéet du loolu ñoom njëkk tarbiya ci coobare boppam la doon doxee ak ñoom ku ne ak lam lay yan suñu moo wax ne bi tajwi daa leen xiifloo wala istixdaamul kasi daan liggéey loolu bari dégg nga daa leen walhamlu ala zikril kasir daa leen tudd yàlla lu bari ci laa ilaaha illa ak ci ay xasaayit foofu dama fiy taxaw ak ci ay xasaayit nañ ko bàyyi xel bu baax kon daana tarbiya ci anam gu ne ku ne ak fam jaara am na ñoo xam ne doogi alxuraan leen joxoon ñu xam ko dee ko julloo benn rakka par guddi am ñoo xam ne ñaar fukki si alxuraan par bis ku ne ak lam lay jox loolu noonu lay demee waaye bu dee bu fi jógee rek dana fi bàyyi lool loo xam ne moom ku dikk ci ginnaaw bëgg nga ci loolu ngay téye loolu nag la ñaan maaxuus bay képp ku xam nag wàccu waayam te xam dayoom xam darajaam boo ko yoree te dëggal te sellal doo am benn gàkk doo am benn gàllankoor ndax lu lay taxaw rek la lay gàgganti ma ngi ci wet gi incha allah taala daf ngay dem ba di ko xamal sa bopp ndax mi ko bu fekkee mooy nga na nga war a mooyee jàpp na nga war a jàppee man ngaa bañ a soxlaati sax ku lay jege nii di la tàggante ki def yëf boo jaaree fa nga war a jaar la lay tàgganteeg di la gàggante say mi indi laay tabaaraka wa taala lay doon loolu leer la lu leer la lu leer naa ñi ak yeneen moo tax loolu bëgguma woon a dikkaat sax ci kii waaye comme que da ngaa taalixoon maa yeexe ñëw ci laaj yi ndax jamono jooju actualité moo teewoon boobu waaye nag maa yeex tontu laaj yi mu yàgg mënuma koy bàyyi noonu ndax ñi lay déglu moo tax waaye daal moo seen du ma ci waxaat ci masala bi waaye mi ngi noonu daal bu fekkoon nag li suga ci wàllu xel kese rek yow ni nga waxee ci ku xam nit yàlla ni ñuy doxee day mel kon maa xuutali war a fukki loxo ak juróom ndax fekkee am na mu laan joxe ba ñoom laan joxe defar leen xëy taxawal loolu indi leen lim mujj na xam ne kon moom mbaa gënul lu njëkk la kon bu doon ci wàllu xel képp la ñuy waxee sax ñaan ginnaaw mi ngi foon am fu mu jaaroon ak ñee ba am ci résultat yam ci am defar leen bañ defaru ba man ak seen borom ba doon ay nit ñu kawe ay cër ñu mën a yilif adduna ba nag mu xëy la mu leen tarbiya gisatuñ ko mu indi leneen lu bees loo xam ne wér na ni moo ko indi day wax ne kon njub gaag njariñ la ci lu mujj loolu la nekk bu doon xool ci wàllu xel képp dañaan ko ba tey maaxus xew wut du kon du étape lu leer la ay asraar nag maanaam ay secret asraar léeg-léeg boo ko xaj audio ñu bari bu ñu ko déglu bu ñu lay tontuwaat dañuy jàpp ne lu asraar gi nga xam nii muy li ñuy wax ay tariyaax ak waañaan ak yooyu man waxuma loolu asraar li ma jur mooy turu yàlla wu biiru woo xam ne jëflanteeg nit ba àgg ca mooy tax mu wax ak yow ba àgg ca nga mën koo xam turu loolu laa jublu ci asraar seen naa ci bataaxal bu njëkk ba am ñu doon wax ci ñu ci doon teg ay wax di wax ne lasaraar déedéet jubluma lasaraar ji xew léegi muy ay tariyaax ak waañaan ak di fi yëf li ma jublu sax mooy loo xam ne ka ko yore du ko foyee te net li génn góor goo xam ne day nee na moom ndaw ñi dañoo bëgg lu yomb lool dañuy juddu démb màgg tey dal jàng suba bëgg àgg nag fa nga xam ne juddu woon na daaw moom ba jàngoon daaw jéeg maanaam juddu woon na daawaat jéeg ba màgg daaw jéeg ba jàng daaw yow nga juddu tey màgg suba maanaam nga juddu démb màgg tey jàng suba bëgg xëy àgg moom àgg nee na gone dañ koo xool gis mbiram leer naññ soonatul ci dara amatul kumpa ci dara ay mbiram set wecc leer naññ di dund bu tey noppalu lool nee na ay gone dikk na ko bàyyi diw wala maam diw ñu ne day bëgg a xam turu yàlla booy jëfandikoo ne mu ne man de latifu laay jëfandikoo ci lim sàngam ñaata lim mu ne lim sàngam jox nañ ko yombal ko lool te moom rek mu ne waaw ñu jóg bay de mu ne kaay leen ñu mu ne li ma ci xar ci caaye de ngeen baal ko ci misaal mi ne latifu moom la waaye li ma ci xar ci caaye toog naa ci wer du bay caaye xotti ko ay yoon de war am na yoo xam yombut daal ku la ko bëgg a yombal mu war a ko xañ nit daal da nga tàmbale fi nga war a tàmbale rek jaar fa nga war a jaar lu jot ci yow da nga da jeg moom insha allah waaye jóg rek sam njàngi diine sax leeragut sa ahkaamu tahaara leeragut te da ngay dégg sëñ bi ci noonu simbal li wax ci irwa tëkkatuma ko waaye waxoon da ba ne dafa digaloon bindoon benn lettre wane ne digal na mboolem ñaaju ci moom ñu njëkke seeni mbir ci ta'allumul haqaa'id jàng xam-xamu xaqiida ba am pas-pas bu wér bu leer seen diggal seen borom nga duñ ko jaawale rek dara jàng ahkaamu tahaara ak ahkaamu siyaam attey koor ak attey julli ak attey laab daane man nag warlul naa leen ay téere yoo xam ne pour yéen góor ne yéen jigéen ñi bu ngeen ko jàngee da ngeen ci xam seen loola ngeen ko xam yooyu xamagu ci dara xamagu faratay njàppam xamagu faratay julli xamagu suñu lay koor ak la koy yàq la koy numutati xaqiida bu wér kenn amagu ko na nag la sëñ bi daa jox mag ña ne egsi ci ñun loolu dana xaw a doon kii man tuuti mais nit daal day jaar fa mu war a jaar rek
ku jaar ci yoon da nga dajeg mbir insha allahu taala ku jaar ci yoon moom boo dëpp rek da nga àgg man qaraa al baaba wa lajja walaj man qaraa al baaba wa lajja walaj yoo xam ne wal bat wal فليعلمن كل ذكي وبليد أن الذي يخالف الحق طريد والحق بدء العبد بالتوحيد loolu la waxoon te bi daan ne maa ngi xamal képp ku amum xel di ku ñor wala ku gàtt xel di dof ñoom ñëpp laa bëgg ñu maa si xam lii mooy xam ne képp ku wuteeg lay dëgg taridun an babillahi tabaraka wa taala dañ koy dàkk du mën a àgg buntu bi yàlla ba di ko fëgg sax bay dugg nag daana wal xaqu nag dëgg ga mooy bad'ul abdi bi tawxidi dëgg mooy jaam bi balaa jógim ci dara na tàmbali tawxid di set wecc jàngal ci njàngi saaxir yi nga xam mën la ci téere yu doy sëkk ci tawxid ba ca tasuur sixaar xaw koo gën a yaat tasuur subaan gën koo détaillé ci mawaahibul xuddus jàngal tawxid ba am ko ba nga xam ne doo am looy laamee sa digg ak sa borom ci wàllu xam-xamu zahir nii da nga xam ne yàlla moom xam lab jaam moom doo ko jaawale say wax loo tàng loo sori tawxid ju mat sëkk mooy génn saw làmmiñ waaw kay nee na lii mooy dëgg gi nga xam ne képp ku ko woon ginnaaw tari lii suñ bee ko mi ngi ma xaalixu niiraan ci téere ndaw yi njëkk jàng ci la bokk falyaalaman kullu zakiyin wa balid an alladi yuxaalifu alxaqa tarid wal xaqu badul abdi bi tawxidi nekk ku gàtt xel ak ku rëyum xel laa bëgg ñu maan yëpp nañ maa si xam ne an alladi yuxaalifu alxaqa tarid ku wut ak dëgg dañ koy dàq ci buntu biir ma de yàlla subhanahu wa taala daa wal xaqu nag dëgg ga mooy badul abdi bi tawxidi mooy jàmm bi na tàmbulee ci tawxid wax feneen ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxidi li njëkk war muridullahi balaa jóg di wuti dara na fexe ba am taxsilu zaat min al tawxid yóbbul bu dëgër ci tawxid kon yooyu war a jiitu moo tax am na loo xam ne moom la imaam Xasaali waxoon wala boog da koo tasal ci benn bayitam ci benn téeréem comme mu wax bayit wala déet wa man manaxa al juhaala ilman adaahu wa man manaca al mustawjibina faqad zalam ne juhaali ku leen jox xam-xam yaa ko sànq waaye ku xañ ku yeyoo it tooñ nga ko kon am na loo xam ne ku ko yeyoo boo dajee ku ko am suñu la koo ñàkk a jox waaye am loo xam ne ku ko yeewit nag boo dajee ku xam du la ko jox mukk ak loo mën a daj ci moom loo mën a sonn ci moom du la ko jox mukk ndax yeewoo ko waaw wa man manaxal juhala ilman adaahu wa man manaxal mustawjibina faqad daram ndax xam naa maa ngi ciy guddal sax foofu laa ci bëggoon a yem loolu li nga ci commandé moo tax ma ci leer laat noonu rek sëñ boobu ngay tudd nag di wax na yàgg nga koo fréquenté yàgg nga koo déglu diir bu yàgg waxinam wenn la xanaa de saay waxaati lay polémique yu juddu ñun nag yaakaar naa ne ak lu mën a xew rek gëm naa ne moom yaakaar maa la ko njëkk xam gën laa jaxasoo ak moom saab xarit la lool wax dëgg yàlla dañ waxtaan ci lu bari saab xarit la dañ waxtaan ci lu bari bari ma naw ko lool wax dëgg yàlla mi ngi noonu daal adduna daal googu yal na jaar boole taxaw rek suñu borom boole ñu dimbali te yaat lañu suñuy xol leeralal ñu suñu yoon bañ mën a xam fi teg suñu tànk waaye ñuy bañ ji rek def li wax rek maanaam daal loolee imam Malik waxoon benn buur mu bëgg koo boole ko borom xam ne wala ngeen ni xaas ci wàllu àndaar bi ñu natte asaka Malik ne ko yaa imam ne ko yaa amir ne ko buur bi xamal ne xam-xam du lu ñuy boole maanaam ay borom xam duñ comme ay siq ginnaaw yu boole ñuy pesante ko dóorante dañuy wax jotee ñu wax rek ni xaas càmbar ngeen xam-xam génn waaye du tee danañ wax garante danañ wegante ku ci ne da nga xam sa cirum morom waaye nag lu jëm ci nit ñi moom déedéet lu jëm ci nit ñi moom saa yu jógee lu ca waay xam te jàpp ne moo di dëgg yoon dalay may nga wax ko du jar nag àgg ci jëmmi nit rek ci yenn yeek defee waaye daal la nga xam te jàpp ne moo di dëgg yoon dana la may nga leeral ko audio bi diis na ci man lool bii ma wax nii waaye damaa xam ne ginnaaw commentaire bi toog ci 2 minutes 42 secondes mu dugg ci fu mbooloo ne ñëpp di ko dégg it da yàlla ñu àdduwaate ba comme noonu rek waaye waxaat moom taxul ñu taamu ko lool ci yenn masala yi yàlla ñu yàlla taxaw yàlla ñu yàlla boole dimbali yàlla ñu yàlla génn ñu ci leeru boppam yàlla yàlla tàppe xol yeeg xel yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh